looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif bare na xaal bu muy feeñee ci malaanu wadifa wala ci espace intermédiaire yi léeg-léeg mu ñëw ci xaal boo xam ni jawharatul kamal la mooy bu la kanamam joxee kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh léeg-léeg mu feeñ nga xool ko mu mel ni yonent bi nga gis xoolaat mu mel ni kanamam nga gis nga dem ba mënoo ràññet la ñaari léeg-léeg mu feeñ ci xaalu laa ilaha illallah mooy nga xool gis melax moo xam ni mi ngi dox ci malaan bi day mel na Cheikh Tijani ngi feran ko lay fii nga xippi xoolaat mu feran ko lay fii nga xippi xoolaat mu feran ko lay fii kenn bu ca nekk di refléter benn tajaliyaat bu jóge ci yàlla muy feeñu waayu yàlla mais mu jaarale ko ci jëmmam ju tedd ji laa ilaha illallah la xaalu istixfaar ba mooy kii zikr dem ba yëg ci malaanu wadifa wala ci laazimam wala ci xadara dal bu tolloog mu yëg ni moom fu mu toll set na wecc ciy bàkkaar te nam koy xamee mooy li lëntoon ci moom commencé di leer ci moom bu amoon jukko yu ñaaw jukko yu commencé di dañ jukko yu rafet di nekk ci moom lépp lu ko daan yàqal ci digganteem ak borom bi mu commencé di sore loolu di jege li koy defaral ci digganteem ak borom bi kooku bàkkaaram commencé na set mais xaalu salaatul fatiha nag mooy bi ëpp bi Cheikh Tijani Chérif di ñëwee te mooy pour dolli imaanu taalibe bi feeñ nga gis ko nii mu yor ko rusam loolu pour lan la mooy pour dolli la ndax am na ñoo xam ne bu ñu gisee Cheikh Tijani Chérif ci malade suñu toogoon toogaay bu baaxul dañuy toog toogaay bu baax bu subaa dañuy teel a dem pour gisaat kon loolu dana yokk nit am na ñoo xam ne bu ñu ko gisee ci baatin gént dafay yokk seen pas-pas ci moom am na ñoo xam ne bu ñu déggee mu wax ñu dégg ko day yokk seen pas-pas ci moom kenn ku nekk am na lu koy yokk mais gis nga li lay yokk yëpp ci zikr lay jóge